teewaayu sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne mooy xalifa bi ak sëñ Mbacke Lo moom sëñ Cheikh Lo rakkam sëñ May Jaxate mboolem ñu nekk ci jotaay bi yëpp rek fii ñu dugg ba génn léegi rek mooy barab bu ndaam yi xam ne ni ko suñu nijaay sëriñ waxe léegi mooy am na kilifa yu mag yoo xam ne ni yu bari ñu ngi ci barab bi tëdd fii man cee lim ku mel ne sëriñ Ma Jaxate Faalo mi nga xam ne moom lañ tuddee borom dëkk bi sëñ Ma Jaxate Xari Jeng soxna waccit mi nga xam ne nii mooy waajuru soxna Fatma man ko fee nemmeeku waaye waajuru sëñ Ma Jaxate it muy sëñ Abdou Khadir Buuba man ko fee nemmeeku sëñ Ma Jaxate ci boppam it ñu nemmeeku ko ci barab yi sëñ Mor Touré mi nga xam ne moom la ko sëriñ Touba boole woon ca xumaak mu ñëw fi di ko jàngaleel moom it ñu nemmeeku ko fi ak mboolem yeneen yi mag yoo xam ne ñu ngi ci barab bi nag da cee am yoo xam ne dañoo yàgg lool ba suñu nijaay suñu Cheikh Lo mi moo ñu doon won barab yi kon barab yi nga xam ne ni gis nañ ko it comme ni ko suñu nijaay waxee rek mooy ñun ndaw ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te jëm koo jëmmal ko ba nga xam ne nii keneen ku fi ñëw rek boo duggee rek da nga mën a daal di xam barab bu nekk kan mooy borom loolu nag ab liggéey la boo xam ne nii ñun ndaw ñi ñoo ci toll war koo taxawee war cee góorgóorlu bu baax a baax ñu koy faral di waxee mag ñi la leen waral yëpp wax dëgg yàlla def nañ ko kon li ci des mooy liggéey bi ci suñu loxo la nekk te lépp loo xam ne nii ay jeexital la ak i mandarga ci nit ku nekk ci ay waajuram loolu war na fexe ba mandarga moom a nekk mu leer moo xam ne nii ku fi ñëw du ko nattable te loolu ci suñuy loxo la nekk kon ñu ngi ci woo tàllal loxo mboolem war nañ ko fee jëmmal mu jëm ci liggéeyu sëñ Ma Jaxate loolu kon ndaw ñi rek lañ ciy xaar li ci des mooy mag ñi moom dañu ci gunge ak dañu ci teete ak di ñu won yoon wi ñuy jaar ba jëmmal nañ fi këru sëriñ Touba mu nekk na le Baye Cheikh wax ko moom njaboot gi yëpp ñu taxawal ko kon loola it ab liggéey la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel ba mu àgg fa mu war a àgg ñaareel ba it mooy borom dëkk bi di sëriñ Ma Jaxate jëmmal ñu ngi ko fi naalal ak kër goo xam ne ni tàmbali nañ ko ba noppi bëgg nañ it biñ ko miiree ba mu àgg ñu ay kii nekk ci biir ay bâtiment nekk ci biir ba ci atta sax daara wala la ci aju yu mel noonu wala école ak la ci aju yooyu yëpp war na caa mën a nekk loolu lépp nag yaakaaru ko fenn lu du ci njaboot gi ñooy yaakaar yi kon loolu na ko njaboot bi teg ci seen kanam di ko bàyyi xel te xam ne liggéey bu am solo mi ngi ñuy xaar maam nag dana sonn ñaare mën naa sonn lool waaye taxawaay bu desee rek coono boobu mu sonn nit ñi mën nañ ko yeex a teg bët mën nañ ko kii loolu nag ñun maa ngi ci soññ sama bopp di ci soññ yi nga xam ne ñoom la tollal ci jamono ñu bàyyi ci xel bu baax a baax góorgóorlu ci ba liñ ci war a def yëpp ñu def ko kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk yi su ngeen gisee taxawaay bi xam ne ñi ngi ci siyaar bi tey ñi ngi fii si kër Cheikh Anta Lo Cheikh Anta mu Alaaji Mbay mu maam Abdou Khadir mu maam Ma Jaxate mu nekk gis ngeen ko mi ngi si waañ wi si bernde yi mi ngi noonu gan yaa ngi ñëw wax dëgg yàlla mi ngi si yitte yi bu baax a baax muy lu am solo comme niñ ko di defee suñ génnee fii ñi ngi dem si kër sëñ daam tamit mi ngi nekk doom si sëñ Alaaji Mbay mu maam Abdou Khadir moom tamit mu sëriñ Ma Jaxate noonu lañ ko nar a defee kër yëpp wasalaam
asalaamaaleykum mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon léegi rek ñu ngi fi kër sëñ Daam mu Alaaji Mbay mu maam Abdou Khadim mu sa maam ma jaxate loo gis ngeen dem nañ ci waañ wi bernde yeeg yëpp gis ngeen ko mi ngi noonu si liggéey bi léegi ki ko war a waxal si kàddu sëñ Daam muy bàjjan Ndey Loo bu sëñ Mat Loo ma jaxate kon bismillah bàjjan. moo leen di nuyu di leen siyaare ànd ak waa Touba yi nag ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Daam Joor ñu tàmbali ngan gi nag yàlla ñu ko yeggale alhamdulilahi rabbil alamina tey nag bis la boo xam ne nii bisu bànneex la ndax sëriñ ma jaxate xarit jang la ñu sant la sëriñ Touba waaye am nañ ci bis boo xam ne itam bisu tiis la ndax sunu mag da cee bàyyi ko waaye nag bisu ndam laatam nag ndax ma jaxate liggéey ba wàcc ñuy fàttali ko bisam képp ku ca dem rek danga am ci tuyaabay ma jaxate ja nuy ñaanal sëriñ Cheikh Lo yàlla ko yàlla jox ci tuyaabay sëriñ ma jaxate ja ko sëriñ Touba defal ba mu doy sëkk yàlla suuf Touba waaye tooy ci kawam mbàkki barum Touba mënut a ñàkk la yàlla dogal loolu nuy sant nag mboolee mbokk yi ki ñi bokkal ma jaxate noo ngi nii ci kër Sëriñ Daam Joor ñëpp a ñëw mbokk yi ñëw nañ xarit yi ñëw nañ man nañ Sénégal gépp a ñëw nag kër Sëriñ Daam moom Sénégal fi daje ñëpp fi ñëw sëriñ Xaadim Naar sunu yaakaar doomi sëriñ Mbàkke Soxna Lo mi ngi ci biir ànd ak i rakkam ak i taalibeem te ñu ngi séntu ñeneen yaakaar daañu ñëw kon nag bis la boo xam ne daal nun moom rek la ne moom lañ sagoo ci la ñuy tudd sëñ Daam nag wax dëgg yàlla ku sonn ci bis bi la nag teraanga am dara manqué macha allah ñoo ngi sant bu baax nag teraanga ji yàlla na su yokku yàlla na sax waaye macha allah daal nun daal fii du ne moom noo ngi màggalal ma jaxate màggal gu wér xam na li ko suñ Tuubaa defal loolu yëg na ko suñu yaram moom dara manqué wu fi kon nag noo ngi sant di gërëm di sant itam suñu bokk yi bokkal dëkk ci Touba ci am na ci ñoo xam ne ñu ngi ñëw am na ñoo xam ne mënuñoo ñëw ndax xew-xew bi waaye ñi ñëw it ñi ñëw ñëwaale na leen yàlla ñaan lox ba ñëpp bokk ci barke Borom Touba jërë leen jëf yaa ngi fii ci kër Mouhamed Lo Serigne Mouhamed Lo moom Alaaji Mbay Fabaraan moom maam Abdou Khadir Lo moom ma jaxate xarit jang borom màggal gi ni ko ñëpp defee nag muy màggal fàttali ko maam ji noonu rek la ko defee muy jàng alxuraan xasida salatu ala nabi berndeel gan ñi waaye nag li gën a neex xaaleem gan kenn du ko fi ñuy teral gan kenn du fa gaare oto fi ñuy teral gan kenn du fa wékk mbubb xam fu ñuy teral gan ci xar kanam gis nga ni ñu accueillir xar kanam rek la ñuy tere la gan boo ñëwee dina kafa yow dina la ñaanal baatin dina la may alalam mu ànd ak nag màggal gi ni ko mboolem ñëpp defee rek ba ci Baye Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa bi noonu la koy defee kon nag dañ koy jox kàddu gi rek te ñaan yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla wéral waaye dañuy wax ne jàmbaar joo gis jigéen ñu baax nga ci ginnaawam sama mag jii den ak moom yàqalu ko dara faal lu mu baax doyut waaye yàqalul kii ko yàlla booleel te ñoo bokk lépp kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla guddal seen fan sama jarbaar yi am ak sama doom yi yàlla dogal ñu fekk seen njariñ ci barke bis bi. comme biñ xëyee ba léegi niñ ci nekkoon si ziar bi ñu ngi fi war leen a présenté ñoo xam ne si kër gi lañ bokk waaye di njabootuk Serigne Touba ñi nga xam ne délégation bi nga xam ne moo jógee Daam Halima Xabir di wax kër Serigne Abdou Say nga xam ne ñoom tamit ñëw nañ fi ñu ngi si kër Serigne Cheikh Lo mi nga xam ne mooy xalifa Serigne ma jaxate léegi pour ñu bañ a guddal xam naa dañuy jox ki nga xam ne moo yor kàddu gi muy Serigne Abdoulaye Mbacke bokk si njaboot gi muy yëkkati si ay kàddu bismillah Serigne Abdoulaye. ñoo ngi leen di nuyu turu kilifa gi nga xam ne moom la ñu àndal Cheikh Mamadou Fadal Mbacke jiite njabootu soxna Aminta Lo gi ñëw teew fii ci seen ëttam maam ñu ngi jiite ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ñaanal xalifa maam ma jaxate bi nga xam ne moom lañu fekk fii tey muy Serigne Cheikh Lo
di ñaan mu yàgg ci kanam njaboot gi bu baax a baax waaye di nuyu itam ci turu suñu kilifa ki nga xam ne moo ñu yebal muy Serigne Cheikh Mor Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa soxna Aminta Lo mi nga xamante ne Serigne Mbacke mi ko jur soxna Aminta Lo moo ko jur soxna Aminta Lo maam ma jaxate moo ko jur Cheikh Mor moomee nag mooy mag ci njabootu soxna Aminta Lo moom nag moom lañ teewal fii ànd ko njabootu Aminta Lo gépp yàlla waaw ànd ko njabootu soxna Aminta Lo gépp waaye ñu ñëw it àndat ak njabootu soxna Saykaba mi nga xam ne mooy mag soxna Aminta Lo xam naa bu ma daaneele danaa jox suñu waajur wi sëriñ Waseeni Lo mi nga xam ne moo jiite njabootu soxna Saykaba ànd ko soxna Ndey Lo mu yëkkati ay kàddu waaye ñu ngi yëkkati kàddu rek ci njabootu soxna Aminta Lo ñëw fii nga xam ne nag barab la boo xam suñu barabu maam la di sant yàlla bu baax tamit nag teew gi ñu fi teew ndax defe naa su ma jumut bi mooy suñu njëkk gi nga xam ne moom fekkee nañ ko te bari na ci njaboot soxna Aminta Lo goo xam ne dañ koy dégg rek waaye taxul ñu ñëw fi kon nag alhamdulilah rabbil alamina ren nag am nag soppi ko bu baax a baax ndax njaboot soxna Aminta Lo gépp yëg nañ ne seen maam ji tëdd fii ñu ngi koy fàttaliku ñoom ñëpp it amoon nañu yéene ñëw waaye yàlla dogal ñu mën a ñëw xañ na mu dajeek ay xat-xat ay tànk-tànk ba tax na fekke wuñ ko waaye ñi fi teew tey dañuy teewaale njaboot soxna Aminta Lo gépp sëriñ ñi fi teew nag sëriñ Fallou Mbacke mii moo ko jiite sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo jiite ñi ñëw ànd kook sëriñ Mbacke Mouhamed mi nga xam ne mooy taaw xalifa soxna Aminta Lo muy sëriñ Cheikh Mor Mbacke man mii di wax it Abdou Lahad Mbacke laa tudd sëriñ Mbacke mooy sama waajur moom soxna Aminta Lo dana gàtt nag ndax tuut lañ ci leeral rek ginnaaw bu ñu maamoo ci maam yi nga xamante ne ñëpp bëgg nañoo maamoo mi maam ma jaxate di ko béggee bu baax a baax ndax soxna Aminta Lo doomam ju ñuy wax soxna Aminta Lo bi mu ko jëlee jox ko sëñ daa Abdourahmane Lo jébbalaat ko sëñ Ibra Fari ab jarbaatam sëñ Ibrahima Fari dëkkoo ko am na ci ñetti doom yi ka ca jiitu mooy sëñ Mbacke Aminta mi may wax ak sëñ Abdourahmane Mbacke ak sëriñ Cheikh Touba Mbacke ñett yooyu dafa soxna Aminta Lo am loolu ñooñe nag ay sëti maam ma jaxate lañ seen waajur nag ku ñuy wax Daam Seynabu la Daam Seynabu Ahmadou Diosi moo ko jur Ahmadou Diosi maam Maram Ahmadou Diosi Cerno Farimata maam Maram kon ñoom sëti maam Maram lañ yoo xamante ne bi direct la wëlbati seen waajuru jigéen it moom suñu Ibra Fari waajuru wu jigéen ñu di ko wax soxna Farimata Lo bokk suñu daa Abdourahmane Lo mi ñëpp xam ndey ak baay kon maam ma jaxate sëtam yi am noonu lañ bokkee ci askan wi boo toppee seen waajur muy sëñ Ibra Fari jaar ci Daam Seynabu Ahmadou Diosi Cerno Farimata da nga dem ca maam Maram nga topp ci wàllu waajuram wu jigéen sëñ Ibra Fari Farimata Lo moo ko jur moo ko suñu daa Abdourahmane ñoom bokk ndey ak baay di maam yi sëñ Baye aussi ñoom ñii. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc